waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi bismil xaddiimi barke borom Tuuba aji màgg ji kon nu wéy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tomb fukkeel bi ak juróom-ñeent waxi borom Tuuba aji màgg ji ci xasaayid yi. borom Tuuba aji màgg ji mas naa génn bis njaareem fekk mag ñi toog alayhim ridal xadim mu ne leen sama téere boobu yi di nuuru daare ni ndax xam ngeen li mu firi ñu ne ko leeru àddina ak gu àllaaxira borom Tuuba aji màgg ji ne leen déedéet ndax àddina du kër li ma ci jublu mooy leer gi lay tee tabbi sawara di la xëcc di la dugal àjjana. jërë ngeen jëf. ki newoon ci kaddu gi seen mbokkum taalibe Mor Ndiaye wakaana xaqan yàlla nañu borom Tuuba aji màgg ji nangul suñu koor ci barkeb xasaayid yi. waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waxtu waxtaane borom Tuuba ngi